مدادي وأقلامي لمن زازا اليما كما زازا سيداي هوى الجال والغما مدادي وأقلامي لمن زازا اليما كما زازا سيداي
المصطفى أبقى سلام مكمل waaw tey de moom dañoo wuyu si woon woote ji fii ci Xelkom nga xam ni suñu sang bu tedd bi Serigne Cheikh Saliou Mbacké moo ko woote ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaan woote gi ñu yàgg ko ànd ak moom. waaw tool yi de moom daanaka li ngay yëg rek ndax moom mooy koo xam ne moom da ngay liggéeyal sab sëriñ daanaka yi bànneex ak mbégte kese nga ciy yëg bànneex ak mbégte ak xel mu dal ak xam ne xëy na sëriñ bi moom li mu fi bàyyi woon ba tey mi ngi dox sëriñ Saliou li mu fi bàyyi woon ba tey mi ngi dox te doo fi ñëwee di nga xam ne mi ngi dox. voilà mbég rek ak sëñ Touba kontaan rek comme ni nga koy yëgee chaque année kontaan nañ bégati nañ bég nañ ci lu bëree bari di ñaan yàlla ñu koy yàgg teewe ay at yu bari waaw di ko yàgg fekkee kenn bañ a manqué waaw Xelkom moom buñ ci duggee moom dañuy kontaan dañuy fàtte lépp dootuñu amati benn xalaat àddina mbégte rek la ñuy am. waaw moom de ñëw gi ñu ñëw fii ci bërëb bi yëg-yëg giñ ci am de jégg na dayo day yëg-yëg yoo xam ni lott nañ ci di ko tudd ci suñu laam yi ndax day doon loo xam ne kéemaan la daal li ñuy yëg la te daanaka rek mel na ni ci jamonoy sëriñ bi lañ ko doon yëg. la ñu am ndax Xelkom daf ñuy permettre ñu déconnecté wu de réalité bi ñu am ci wàllum liggéey bi ak ci lépp rek ci li ñuy yëngu donc daf ñuy permettre 3 jours ñu ñëwaat pour mën a xam l'essence même de la vie sensu partage sensu li ñuy wax ci tubaab don de soi waaye aussi dafay gën a yeesalaat suñu li ñuy wax humilité ndax sëñ bi moom def naa ne képp ku amoon chance su gis ko wala nga côtoyé ko rek xamoon nga ni moom def naa ne humilité benn la ci valeur yu nga xamante ni wax dëgg yàlla amoon na ko te loolu aussi la daan enseigner. waaw yëg-yëg bi nga xamante ni am nañ ko ci teew bi nga xamante ni teew nañ ko fii ci liggéeyu Xelkom bi mooy yëg-yëg biñ tàmm di am muy loo xamante ni du sax loo xamante ni mën nañ koo expliquer lu ñu yëg la ci sunu biir xol mu sori lool suñu digganteeg Sëñ Saliou ndax damay wax ni Xelkom gii barabu leer la barabu defarukaay la waaye barabu tawféex la kon képp koo xamante ni sunu borom defal na la tawféex nga teew fi na nga santaat bu baax a baax a baax a baax waaye yëg-yëg yi day bare yëg-yëg yi day bare lool ba nga xam ni boo ci wax rek daanaka doo mën a àggale
ay kàddu cant rek lay doon mooy sant gi nga xamante ni sant nañ ko sunu borom ci boole gi mu booleeg sëñ Saliou. lépp lu nga xamante ni sëñ Cheikh Saliou mi fi ne da koy woote rek man dama am sentiment de delloo neem du mënuma ko wante Xelcom ak li mu mel ci ñoom li mu représenté ci ñoom je pense que fii rek laa ko war a mën a defee te def naa ni fay gi du ma sa mat fay gi du ma sa mat. waa fii de moom bërëbu leer la niñ koy waxee Xelcom mu xaddas noonu lañ koy waxee ndaxte ci wax ji Serigne Saliou waxoon rek ci lay dellu si ne Xelcom moom bërëb boo xam ne leer yi fay wàcce bëri lool te ndab yi koy taataan néew ndaxte ñëpp xam nañ ne sëñ bi am na jumtukaay yoo xam ne nii bu ko bëggoon bu ko sooboon du fi woo kenn mën na indi matériel bu def liggéey bi yëpp waaye woote bi ñëpp jëriñu la ci jublu donc donte di nga fi teg sa tànk sax yëkkati fi benn bant rek loolu xamoo la muy fay ëllëg. liggéey bi de maanaam day tawfeex goo xam ne sëñ bi dañu ko fee bàyyil dañ ci nekk rek lañ ci sentir nag moom mënuñ ko wax doomu aadama amaana loolu suñ digganteeg sëñ bi la ñu ko koy sante ñun ñi nga xam ne daanaka fekkee wuñ jamonoy sëñ bi lii lañ fi bàyyil comme héritage ci la ñuy nekk di ci jëf ak mbégte ak contentement nag. sentiment bi ma am de mënu ma ko expliquer wax dëgg fa yàlla yëg nañ taw feex bu kawe macha allah di ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan yàlla nangul ñu ko ci barke Sëñ Saliou. sori na soriwul te li ñu yitteel rek mooy ñëw egsi fii ñaan donc liggéeyal sëñ bi donc coono boobu doon yëpp doo ko yëg coono bànneex la doo ko yëg. be